صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مهن عن النفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لو أكتب بالذبر ثلاث وتسليم مع البشر سرمدا على من به مكفي مع الأمن والبشر. gis nañ suñu kër la saa ñëwee ngeen dalal ñu yaatal ñu te dinañ ñu jàppale ci ay fànn wu nekk te loolu dafa am signification bu bari ci ñun donc moo tax vraiment at bu nekk balaa ñuy seeti kenn fii mooy suñuy première stop suñu jógee ci gouverneur bi donc mel ni ci bunt bi la ñuy jaar donc ñëw di leen nuyu ci loolu bu loolu wéyee ren am nañu ñaari coppite yoo xam ne vraiment yu am solo la benn bi mu am relation ci investissement ñuy def ci fibre bi ndaxte duñu gis ni fii il y a même pas un mois ñëwoon nañ fi pour xool dëkk ci population et tout te fibre optique bi lu am solo lañ ñëpp di koy laajte ndax moom mooy def connexion bi nga xam ne moo gën a yees jamono yi ñu nekk donc ñuy rafetlu ni déployé nañu fii fanweeri junni fibre yoo xam ne fanweeri junni foyer déjà mën nañ ko am te ñu ngi continuer loolu te donc loolu mu am solo ci modernisation ak ci numérique ak dooleel numérique ci Touba permettre population yi ñu koy jëfandikoo bu baax a baax ñaareel bi ci maire wax na ko suñu organisation ñu def direction centre def direction Touba pour rek gën a mën a suñu projet yi fii ak li ñu fi doxal gën a mën a yees bu baax am équipe yoo xam ne ñu ngi fi di ko saytu bu baax a baax voilà donc di leen aussi ndokkeel ci màggal bi di ñëw. ñu ngi leen di nuyu yéen ñu fi teew ñëpp si turu Serigne Amdi Khady jawriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp nu bokk ñaan yàlla yàggal ak dundam yàlla wéral ay cëram yàlla mottali yéeneem di jottali it am nuyoo mu màgg bu bàyyi ko si moom sëriñ Alaaji mi daf may wax sànq ne ma sëriñ bi de biñ ko waxee ne ko yaa ngi ñëw moom de lam jëkk a fedd li mooy moom day kóllëre gi ndax daawit ba muy tàbbi si dëkk bi fii la jëkke woon nemmiku goo gi muy kàddu tànki kóllëre ak tànki mbokk tànki taalibe si wàccaay wi nga xam ne si lañ toll muy waajal bis bi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk nga ñëw en tant que société nationale nga mobiliser sa direction yëpp ñu ñëw fondation bi ñëw nga xam ne la fa am lépp kenn maanaam mobiliser nga ko andi ko jiital say jéego fii nga xam ne mooy buntub kër Sëñ Touba ndax kuy tàbbi sim néeg da ngay jaar sa buntu ba nga jaar si Cheikh Ibrahima Fall ngir tàbbi kër Sëñ Touba loola mi ngi la si sant waaye xelam dal na si bu baax a baax si ne li tax nga jóg ak lii sa bëgg nga fas ko bu dëgër te xam ne da nga ko am ni nga ko bëgg si sa tànk yi nee na xolam sedd na si sa teew gi nga fi teew nee na nii nga fi teewe woon daaw ñëw ànd ak sa njaboot gépp tey yàlla dogal nga teewaat fi diggante beet mu am ay jéego yu bari yoo xam ne yëg na ko muy ay càkkutéef yoo xam ne sàkk woon nañ ko te loole lépp def nga si la nga man ba yàlla sunu borom dogal lu si bari sotti na yéwén na loolaat mi ngi la si sant bu baax a baax di la seereel nit mi ngi sant sa njaboot gi nga xam ne ñoo fi féete muy direction bii nga xam ne moo nekk Touba te tey ngeen def ko une direction régionale jiital ci Serigne Modou mi nga xam ne moom it jóg na ànd ak njaboot gi nga xam ne ñoom la fi nekkal ñu dem ba Touba héliport fekk fa njaboot gi ndax Serigne bi dafa am jàkka joo xam ne ji da koy liggéeyloo Serigne Amdi Khady Fall yàggul dara yaakaar naa ëppagul 2 semaines moo tax jàkka ja bañ fa demee gis nga ne mu mel waaye ñoom ñi am nañ taw feexu dox ba foofa nemmiku leen jaxasoo ak ñoom am yéene ànd ak ñoom liggéey boobu yi waaye li am solo daal directeur mooy sëriñ baa ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal amut si yow dara lu muy xebat wala lu muy ñaxtu wala leen amu ko
moo ko waxal boppam nee na ñu seeral la ni mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal. ni ko sëñ Dame waxe moom moo jottali kàddu sëñ bi te njaboot gi fi nekkit macha allah lu war a yokk rek dinañ leen ko wax ndax ñoom ñu am yitte lañ moom a ngi nii miin nañu lool kebe sëñ bi nag moom xam nga seen doyen la jaag moom ba koor weeru koor bi ñu gën a fonk ci liggéey bi sax dana fa ñëw indi fa addiyee Sonatel moom mii saa su nekk kon ñoom miin nañ leen sant leen li nga wax sëñ Dame mu ne see teg dara firaariya bil muxtaari min qablu qaadali مكوثا وتبشيرا لدى الجن والبشر رفعت شكورا بعد حمد مخلد لباق مها ذر الذي هازه القدر صلاة الذي أدعو عبدا له به على من به لي خاد ثفا بلا كدر Sonatel am na ko rek dina ko am ndax soo suñu rek Touba soo suñu leen jox yéen kilifa yi bëgg rek maa ngi ko ci wàllu ñi nga xamante ni ñun ñoo ko féetewoo fexe ba mu mën a am daal moo doon suñu tànk suñu digal ak moom kat na sant bu baax suñu digal dara bi ñu dara at mu ne saa su ne ñu def rek lu dul jox kilifa gi kàddu gi su ko defee mu am yenn yu mu ci rotal rek incha allah. waaw ndeysaan nee moo yóbbaale wax. waaw nee na jëfam moo yóbbaale wax. fataaxatu xayril xalqi abdal qasaidi wa kawni biha abdan xadiman lawdar rabixtu rabaxan lam yakun qattu mithluhu بفضل الذي كوني حبيبا لوستر solo bu mu jox màggal bi ak solo bu mu jox tamit kilifa yi muy fekk si fii ci Touba ni mu koy defee at mu ne dafay ñëw saytu liggéey bi ba pare yóbbaale it ay mbébét bi nga xamante ne nii amaana sotteegul te ñu mën koo ëmbaale ci màggal bi waaw di la ci sant di la ci gërëm waaye di la masawu ndax gis nañ li xew barki démb ci sa makkaan bi ci maire bi lakk bu métti bi la koy masawu di ñaan yàlla mu yóbbaale say ay ak lépp lu la naroon dal ci atum ren bi waaw di bañ a guddal waaye jàppal ni daal DG moo ñëwaat comme ni mu ko daan defee daaw ngir saytu liggéey bi nga xamante ni Sonatel da koy def fii ci Touba. waaye tamit di leen feddali taxawaayam ci lépp li nga xamante ne nii aajoo na ci wàllu wii ñu yore ñu mun ko ñoŋal ba incha allah lu weesu màggal bi sax ndax am na yenn projet moom dina ci ñëwaat yi nga xamante ni naloon na ko te mi ngi koy déroulé fii ci Touba. di nuyu ku nekk ci turam ak santam te di feddali kóllëre man ak ñi ma àndal ñëpp ci suñu directeur Sonatel yi nga xam ne aussi ñu fii suñuy àndandoo yu yàgg suñuy mbokk sax mën nañ ko wax mel ni sëñ Saliou mi fi nekk donc bu loolu wéyee li may njëkk wax mooy di leen masaw ndax gis nañu vraiment image yi ak lakk bi loolu moom tiis la waaye lu yàlla tudd rek dañ ci sant di ñaan yàlla aussi jàppale leen baax ci lii ñëw te mu soppaleel na ko ci lu gën. Sonatel moom ñu xam ne suñu yéene weesuwul fépp foo xam ni numérique soxla nañ ko fa wala ay services yu mel ni Orange Money ñu taxaw ñëpp kii ko ren nag defe naa ne li nga xam ne moo gën a fës ci li ñu def mooy fibre bi ndaxte ñëw nañu fi rek Touba lu yàggul gis ni population ni ñu soxlaa léegi fibre ak connexion voilà donc ñu def te plan bi ñu tëral ñetti at ak ñoom relation fii dañu ni vraiment ñi ci gis nañu ci ñi nga xam ne ko gën a soxla ak ñi nga xam ne vraiment yéen nañ ko rapidement Touba nañu fexe ñu def Touba yëpp donc loo xam ni suñu koy xayma ci ay besoins foyer dina dépasser 70 000 te balaa màggal bi commencé def nañu dinañ def déjà 33 000 foyer yoo xam ne soo ko dee foyer bu nekk ñi nga mën nekk ci ginnaaw dina la wax rek ñaata aujourd'hui ñoo xam ni ñu ngi bénéficier ci fibre bi te balaa bi di jeex fépp foo xam ne muy Touba di alentour yi
ku bëgg am fibre dina ko am ci njëg boo xam ne aussi yomb nga xam nañu 15 000 francs rek di nga am fibre donc loolu lu am solo la te suñu wàllu organisation aussi ren ñu gis Touba ak ni mu kii ñu def benn direction d'agence bu Touba Modou Fall mi moom moo nekk directeur d'agence bi ak mooy suñu DER fële ak Alimatou mooy directrice des ventes bi mu ngi ne ci ginnaaw donc vraiment ñu taxaw ci fexe ñu am organisation bi xam ne dinañu permettre lépp loo xam ne ñu ngi koy soxla au plus près ñu taxaw ci wàllu organisation donc loolu moo am solo te lu ko weesoo màggal bi ñu koy dëgmal te ni ñu koy defee chaque année dañuy fexe taxaw ba vraiment réseau bi jàppandi bu baax pour ñi nga xam ne ñu ngi fii ñëw ak organisateurs yi presse yi ñi nga xam ne ñu ngi koy soxloo ay liaisons spécialisées pour def diffusion yi ñu taxaw ci loolu ak nag lépp loo xam ne ñu ngi ci aussi jéemante suñu loxo mel ni bâche à eau yi ñu fi indi ren fi nañ ci lu bare ndox. di rafetlu bu baax a baax sa tànk yi nga xam ne noonu nga woon ko habitude di defee su màggal gi jub nga balaa muy jege techniciens yi ñëw ànd ak équipe Sonatel di nekk ci réseau bi ak liggéey bi ngir jàppandalal pèlerin yi nga xam ne ñi ngi ñëw seen communication ak seen connexion di lu am solo li ma la doon wax daaw jéeg rek ak daaw loolu laay lay répété waat ndax daaw jéeg wax nañ leen ko amoon na débuté woon ngeen ko muy avancé donc daaw wax nañ leen ko gis nañ ne ren avancé ngeen ci bu baax a baax. dëkk boo xam ne ñun ci suñu état civil bu at mi jeexee presque da ngay am 100 000 déclaration naissance 100 000 te donc boo at moomu daa 10 ans da ngay am 10 millions daa 20 ans yaa ngi ci daa 10 ans da ngay am 1 million daa 20 ans da ngay am 2 millions donc plus que liy ñëw donc ba dëkk boo xam ne noonu lay boo xoolee ci état civil bi ni muy def rek ci daanaka boo tegee sa planning ci loolu booy teg te tegoo sa planning ci loolu da ngay fausseté te activités yi dafay gën a yokk gis nga ko donc les industries mi ngi fi mu nekk nii ñi ngi installé wu di bu baax a baax a baax a baax kuy def activité ci sous région bi rek yaa ngi xalaat nooy installé Touba donc loolu nag su fekkee ne yàlla dogal ne yéen a fi njëkk te di fi liggéey donc nekk damay wax Sonatel ak Touba partenaire la actionnaire la ci Sonatel parce que bi Sonatel ñëwee di installé Touba dafa contribution bu am solo ci Sonatel parce que li toll nii ñu dagg ko jox leen ne leen du ngeen fay luyaas baaji wuñ leen ko defu leen dara waru leen ci donc ci société buy débuté donc bu ko ab nit defalee loolu bu demee fu mu toll na xam ne kii de actionnaire la ci société bi parce que ba investir jafe donc capital ñu war a ut capital parce que bu ngeen ko doon jënd booba dana seer bu ngeen ko doon fay fi mu nekk actuellement boobu ba nag ñu baaje leen ko muy fay defe naa ne c'est x de ay milliards lay doon donc loolu nag bu fekkee ne dëkk bi gàttandoo woon na Sonatel loolu donc ànd ak moom muy dox ba nii Sonatel mi ngi góorgóorlu mais mu ñu gën a bàyyi xel Touba xam ne fépp de ñi nga fa waaye ñii moom ay partenaires lañ yoo xam ne nii yàgg nañu ak ñoom. di la xam ne daal commune Touba ak ci ndigalal kilifa yi ñi ngi ànd ak yéen di gën a feddali suñu kóllëre di gën a feddale partenariat bi maanaam ci lépp loo xam ne war na ci ànd ndax dëkk bi dafa war a développer te dëkk buy développer dafay ànd ak ay mesures d'accompagnement yi mu war a te kenn jiituwu ci Sonatel di rafetlu bu baax a baax nag suñu bokki taalibe yi ngeen àndat ak waa kër gi di remercier aussi directeur d'agence bi nga xam ne mi ngi fi te bi mu ñëwee ba léegi yàggul rek bi ñu fa ñëwee daa 20 jours ci gannaaw wala 15 jours ñëw nañ ñu def benn séance de travail ñu ngi jokkoo ci ay waxtaan yu bëree bëri di la remercier encore ci Touba bi ngeen def pôle parce que loolu laay wax ci toutes les réunions ci ndigalal sëriñ bi Touba duutul dëkk bu ñuy boot dëkk buy boote la duutul fu ñuy boot li qaada kawni xalilahu ala man bihi li tayyabal badwa wal hadar
فتوات رب العرش أن قد مائبي بجاه الذي باهت بي من على مضر رباهيه في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي سفر رباهي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي سفر رباهي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربحي وفي di jël kàddu gi ci ndigalu Borlot Ba directeur général Sonatel mu ànd fekk mbooloo mu takku wàllu direction Sonatel yëpp a ngi teew nu mu koy defee at mu ne saa suñu dëgmalee màggal bi dafay ñëw ndokkeel la saafonteeg yow ba pare wax la fu mu toll ci liggéey bi taataan nit li nga xamante ni nii amoon nga mbébét te bëggoon ko ci Sonatel muy nga yeggee ko mu taxaw ko comme ni nga ko daan taxawoo ñu lay sant di la gërëm ci ni ñuy dalalee ak mu ne saa su ne te ñaan yi ñuy ñaanal ñu ngi koy gis ñu ngi koy ñaan yàlla di la fi fekkaat nga ñu koy ñaanalaat ñu koy ñaan di nangu ñaanal la nga yàgg fi loolu te ànd ak wér réseau bi yaatal nañ ko fibre optique bi fépp ci Touba dina fa law te ni nga ko digalee woon noonu la koy defee Touba léegi def nañ ko direction régionale boppam maanaam boo tootul ci benn région ndax dëkk bee ni toll dëkk bi moo àgg foofu ñu lay seereel ni tey suñu ndaw yi nekk fii ñi ngi toog di taataan di déglu say ndigal ndax ñu jëmale liggéey bi dëkk bi ci li nga ko bëggee ci wàllu waa nga xamante ne ñun moom la ñu féetee Sonatel yemul rek ci réseau maanaam dafay def di jàpp ci social forage bi nga digle woon ak ñi ngi ci ak fondation bi ñi ngi ci étude bi waa OFOR ñi ngi ñëw taxaw ko balaa weer bi di dee daañ ko tàmbali bënn incha allah loolu laa ne woon naa ko wax ci gàttal di jottali kàddu gi kilifa gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ñu ngi lay nuyoo di la ziar di la jox sa wàccuwaay te di ñaan yàlla may la wér ak yàgg gudd fan. bu loolu wéyee dañ lay sant bu baax a baax ci dalal bi ni ko suñu mbokk mi waxee fii chimère di liggéey fii te samay kàddu ci li njëkk daal vraiment gërëm lay doon ndax ni ngeen ñu dalalee ci Touba te di ñu ñaanal saa su nekk te loolu lu rëy la ci Sonatel sànq ñu ngi ko wax ni Sonatel bi mu fii samp fii ci Touba xalif bi moo ñu may parti bu bare ñu sanc foofu Sonatel donc day wane ni Sonatel Touba commencé na ci bi mu fi sanc ba léegi te ñaar rek laa bëggoon fàttali ci li ñu liggéey ci at bii weesu benn bi mooy fibre optique fibre daf mooy xale yu gën a yees yoo xam ne laajoon nañ ko muy maire bi ñëpp laajoon nañu pour que fibre bi nekk fi te law bu baax Touba ndax day permettre ñëpp mën ko jëfandikoo te jamono yu ñu toll dafay dimbali ci lu nekk ci ni ñuy xoolee nit ñi ni ñuy liggéeyee ak ni ñuy communiquer ci yëpp ci àddina bi te loolu commencé nañ ko balaa màggal bi di commencé lu toll ci 200,000 junni fii ni dañu mën a connecté ci fibre bi te balaa at bii di jeex programme tubaab yëpp incha allah dinañ ko kiiwal loolu muy bon bu njëkk bi ñaareel bi ni ñu ko waxee woon ci forage Madiana bi études yi yàggoon na waaye alhamdulilah yëpp pare nañu te ni ñu ko waxee fii léegi ci ay semaines yu néew liggéey bi ci boppam dina commencé ñaan yàlla mu dimbali ñu motal ko ba ñëpp ngeen mën a gis forage boobu li ñu ci loolu rek la ñu bëggoon fàttali fii di leen jërëm bu baax a baax a baax di ñaan yàlla def màggal bii ngeen dégmal bu doon màggal bu jàmm ñu ak Sonatel ni mu koy defee at bu nekk jéem ci dugal loxoom ci ay ndox ay bâche ak yëpp donc ñu leen di gërëm bu baax a baax jërëjëf Mbacke. nee na kàddu yi dégg na ko bu baax mu ne ñooñ ci am mbég di ci sant ci gërëm bu baax. mu ne mel na ne lépp lu ñu waroon a soññee wala ñu war koo xalaat yéen jiitu ngeen ñu ngi ci ba noppi.
mu ne nañ ko gën a bëggee mu ne kon loolu cant ak ngërëm rek moom ngeen fi fekk di leen ñaanal rek mu ne yàlla gën leen a gàttandu bu baax a baax mu ne lépp lu ngeen yéen te sémb ko rek bëgg koo def rek suñ borom yombalal leen ko mu ne defal leen ci barke defal leen ci ndamit mu ne mi ngi leen koy ñaanal baax a baax mu ne xolam sedd na guy mu ne yitte rek moo am solo te gis na yitte ji mu ne loolu rek mooy li ci am solo jërë ngeen jëf bismillah salaatu lladi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala maahin mahal habsa wa safara salaatu lladi fi kulli shahrin wa fi safar xamaani ala maahin mahal habsa wa safara falaahi bi kawni abda rabbi te ni ko Chimère waxee li waral suñu jógu tey ñaar la bi ci njëkk mooy feddali kóllëre saa ñu koy defee ak waa Sonatel yëpp su màggal yu jibsee ñu génn pour nemmeeku suñu liggéey ci terrain bi donc loolu moo tax ma ñëw tey ak directeur yu bare Chimère wax na ko muy directeur vente directeur communication directeur marketing directeur stratégie directeur audit ak finance daana ko daal ak Koura fondation Sonatel mi nga xam ne dafay yëngatu lu bare ci wàllu jàppale aussi ci goxu Touba donc loolu moo tax ñu ñëw te suñu ñëwee saa yu ñëwee vraiment kontaante rek la ñu am ndax nit ñuy dalalee ak woon ñu vraiment ci njaboot bi la ñu bokk te loolu dafa di lu rëy ci ñun donc ñuy may commencé vraiment ci di la remercier ci loolu di vraiment jottali ci ñu remerciement ni ñu ko waxee xale bi sànq ak ñëpp ñoo xam ni vraiment ñu ngi fi di ñu jàppale sëñ Jëli mu ngi fi sëñ Saliou Mbacké donc vraiment dama bëggoon wax ko fii ci ngeen fi nekkee te dañuy ni ñu koy defee saa ñu génne aussi dañu bëgg a xam nemmee ko ci at bi weesu li ñu liggéey fan la toll ak aussi ci màggal bi ñu dëgmal ndax jël nañu matuwaay yëpp pour vraiment mu am ci wàllu réseau ak wàllu yu nekk liggéey bu mucc ayib pour ngeen mën ci kontaan ndaxte màggal yéen rek seen li ngeen di war a def bare na donc ñun lépp loo xam ne mën nañ ko def pour wàllu réseau bi mu bañ a doon seen problème ñun dañ ci taxaw bu baax te ci loolu tan defe naa ni li am solo mën nañ ko tënk ci ñaar ba ñett bi ci njëkk mooy am nañu benn organisation léegi fii ci Touba parce que dañu amoon organisation centre waaye ñi nga xam suñu seetee li ñu soxla ci am koo xam ne mu ngi fi ak équipe yi ñu ngi fi pour di nemmeeku lu ngeen lu am Touba te di ko saafaral loolu dafa waroon ñu am fi agence loolu moo tax Mamadou Fall Diagne ak équipe yëpp mu ngi fi ak Alimatou mi nga xam ne moo yore vente bi te vraiment suñu gisee jéego yu ñuy def ci ay weer yu tuuti rek rapidité boobu ak qualité boobu alhamdulilah fii léegi màggal bi di commencé dinañ am au moins 30 000 foyers donc suñ koy xaymee peut-être ça fait au moins 300 000 personnes yoo xam ne dinañ mën a utiliser fibre bi te balaa waa mois de septembre incha allah ñu pare programme bi njëkk bi ça fait 73 000 QL donc ça veut dire buñ koy xamaa au moins benn 1 million boo xam ne dañu mën a ñoom ñëpp utiliser fibre te loolu vraiment pour ñun jéego yu bari la maire bi mu ngi ñu aussi rappeler ni Touba dafay di loo xam ne dafay augmenter moo tax ñu nii rek waruñu jàpp ni benn projet la programme daal la war a doon comme ça saa yu nekk ñuy anticiper pour di dab besoin fibre boobu donc loolu ñaareel bi la ñetteel bi forage Madiana bi waxoon nañ ci daaw lii étude yi jëloon na temps bu bare waaye alhamdulilah pare nañ ko suñu bi def dernier conseil fondation bi dal nañ suñu xel ci loolu te xam nañ ni balaa fin août la ñu wax liggéey bi dina commencé te loolu aussi defe naa ni su paree dina doon loo xam ni jeexatul lu pare donc dafay wane ni rek ñun suñu taxawaay dañu bëgg mu doon si ñaari pàcc benn bi mooy loo xam ni vraiment dafay toog di kii ak di wéy ak li nga xam ne nag moom ci jàppal ci màggal wàllu màggal bi rek te loolu ñi nga xam ne ñoo amee réseau bi ñu ngi fii pour dooleel réseau bi bu baax may def LSI pour que vraiment ñi fi waa presse comité d'organisation bi ñoom ñëpp mën a am ay jumtukaay yoo xam ne mën nañu couvrir màggal bi ak lu mel ni wàllu ndox bâchawo yi ñuy def ak suñu partenaire Kirène donc loolu pour vraiment jàppal ci wàllu màggal bi rek donc vraiment kontaan nañu ci li ñu gis ndax dafay won rek ni
li ñu taxaw du doon rek loo xam ne dañu ñëw pour màggal bi mu jeex dañuy seet nan la ñuy amee ay programme yoo xam ni dafay toog di ci mu mel ne fibre bi loolu mooy infrastructure yoo xam ne vraiment dafay toog di dooleel dëkk bi wala lu mel ni forage bi ak yi nga xam ne nag dañ koy jàppale màggal bi donc vraiment di dellu ci di leen remercier ci vraiment li ngeen ñu boole ci njaboot gi di taxawaay bi ak di dellu di leen sant ci ñaan yi nga xam ne yéen dañ koy defal te ñuy egg bu baax ci këru Sonatel moom dañu jàpp ni mooy opérateur bu Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk donc vraiment ñëpp ñu nga xam ne ñu ngi koy jàppale dañu jàppale ci doomu Sénégal jërëjëf sëriñ bi. ko teg ci loxol directeur général bu Sonatel ak mboolem délégation bi mu àndal bépp bàyyiwuñ kenn di leen jotle cant ak ngërëm ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci réew mi waaye rawatina Touba ndax bokk ngeen ci société yi gën a mag yi gën a teel a xam dayo màggal gi ba tax ngeen di ko anticiper ci lu yàgg ci at te mos leen ci dellu gannaaw at mu jot lu ngeen ci def rek dañuy def fexe muy gën a yaatu ngir nit ñi gën a mën a jokkoo te loolu liggéey bu am solo la ndax nit ñi bu ñu accès te mënuñoo jokkoo te mbooloo mi di gën a bari jafe-jafe lay doon kon léegi nañ coono yi ngeen cee doon te seen bopp ngeen koy defar it dëkk bi ngeen koy defal kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di la ñaanal yow mi nga xam ne daaw nga fi ñëw xëy na yàggagoo fi te suñ borom defal la ci ndam yow itam ba yaakaar ji ñu am ci yow ba jox la ko ndax du kër gu tuuti ci Sénégal ndax xam nañ lim toll ci réew mi dëkk bi it yëg nañ taxawaay yi ngeen ci def ci yokk réseau bi ba mu gën a yaatu ci dëkk bi loolu xalaat bu rafet na kon li ci dolli ko rek mooy ni ñu yokkee réseau bi rek ngeen fexe ba wàññi prix yi mu gën a yomb ci nit ñi ndax dégam téléphone nit ñi mënuñ ko ñàkk lu mu gën a yomb rek gën doon dimbal ci ñoom di leen sant ci forage boobu nga xam ne amoon ngeen yéene xam dëkk bi ni manquém ndox ngeen laajoon ci ndigal ba sëriñ bi joxe ci ndigal wax ne ñu yóbbu ko Touba Madiyana ba ngeen wax ne weer yi ñu jëm danañ ko tàmbali loolu itam ñu ngi leen ci sant bu baax di ñaan ngeen tàmbali ko tam àgg ak jàmm te ñuy jëriñoo ko ngeen day ceeg ngërëmu sëriñ Touba. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ajibun bihi li jaada muhnin anin nafar raditu anil mawla wa an xayri xalqihi alayhi salaama man lawa utubil zabar talaatun wa taslimul maal bisri sarmadan ala man bihi nukfi maal